Assalamualaikum sama gaay may bëgg wal ñëpp di ziar bu baax wax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali rek yéen ngi seen biir chaîne Amzo TV officiel ñu ngi ci bëgg gaay yëpp di ziar bu baax baax ñëwaat ak yéen ci beneen astuce rek beneen tuto comme niñ ko daan defee rek naka ngay activer mode sombre sa compte Instagram ñu bëggoon leen a wan naka nga koy activer sa biir compte Instagram soo ko defee léegi day ñëw dugg suñu Instagram ñu wan leen nag nga koy activer su ko defee dañuy dem Instagram ñu wan leen ñu dem voilà boo ñëwee yaa ngi nii sa accueil Instagram ni yaa ngi gis ni ñu ngi suñu accueil Instagram Instagram ni bu duggee sa Instagram ni yaa ngi sa Instagram nga dugg sa profil bi nii yaa ngi sa profil bi à droite à haut ok yaa ngi nii sa encore tamit sa Instagram bu defee nga pousse à gauche pousse ni à gauche moo indi la fii quoi bu la indi la fii yaa ngi gis fii paramètre fii si suuf nga dugg paramètre pour nga mën a activer la mode sombre nga dugg paramètre dugg nañ paramètre suñ duggee paramètre yaa ngi gis ni nga dévelé nii ba suuf yaa ngi gis mu indil la fii thème voilà su la indilee fii thème yaa ngi gis ci kaw mu defal la ci clair ci digg mu defal la ci sombre fii mu defal la ci développeur système quoi te léegi ñun dañ ko bëgg a activer mu nekk en mode en sombre quoi léegi ñu def nii automatiquement day activer wu nekk en mode en sombre quoi bu defee Instagram bi lépp day nekk mode en sombre mu nekk thème bu ñuul quoi te baax na si ba tamit vraiment ñuy jaay defal gaa yëpp gaa yi suivre suñu chaîne Amzo TV officiel di leen wax na rek ngeen partage suñu vidéo yi di ko j'aime di ko aimer tamit ngeen gën a mën a yombal suñu liggéey di wax na rek ku abonné ku nga abonné ci canal Amzo TV officiel te bës cloche de notification yi pour ngeen bañ a tardé suñu yeneen i vidéo incha allah à la prochaine vidéo.